بخديم رسولي فلأمين يا جماعة يا جماعة يا
yow la ñuy soxla woo yow la ñuy war di waaji yow la ñu tawroo déglu leen ko ak dégloo waay ak dégloo sopp naa jëm ceeb mu ay leen ku xamul seen Bamba ne fu nga jéene jamaraate mu nga tiis yati mu way weexi mag yem nii yow ma tabiya bi defal lesina karaoke am nañu yéene dama noo yërëm naa si moo dabal fii dina ci xul diini bu nu dëkkee ba jëm si raat ndax nu faraw la fay def ci xiini keroogee teeruñu ci ñam te nangul jigéen ñi bala Muusa faral taxaw te bul wéy nga farjuli waxtu wala ngay ngooni mbaa nga wax ak rabbi xayra salaati سلام على النبي الأمين وعلى المساجد أكيد في إنسان جهاد
Jiriñu ak ki yoo gone ak gone ngi jooy leen di waa di nax ak tul في تخول الكور سمى لكان أمن صرف سخساني وحزن القلوب تدبي داخلنا يوم خمدة خبرون في جلال خلمدل Sëriñ Saal moom daa xamal Yàlla ak Yonent bi bëggal tarbiya moo ñu ko defal kuy wuutu ki ci lii amatu dafa biir na seere ko murit seere na ko ci Jalla Xaadir seere ko ku mel ni moom amatu Cheikh Ibrahima Fall defe ni nu magal maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima defal saana bu daal war nu Sëriñ Tuuba
يوم الخيامة di mucc loolu neex na sa réew ku la gëm julli na julli juróom woor weeru koor añ Makka yow amoon moroom yaa tax mu am taalu bi te ji ñëpp jiraan bi jëploo ko te biyaane ko ay jaam seetibra moom mi la jayal Bamba teg sa xoosi fi si dégg tool ya ak sa kër si ak sa kër si ak sa kër si yoolam ba yoolam ini bayar na bay beninde bayar na bay beninde mbooloo mi su waxee loolu da ngeen di jug taxaw sa kaw màggal maam Soxna Jaara lépp foofa am jigéen ñi ko ñu la gannaaw Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi xale bi jigéen ñi ko yàlla ñu bay faninde Go